abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba ñetti fan ci rajab muy weeru ndey koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñetti fan rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanuk bis bi: yow yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiis. yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiis. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne, fàttaliku leen ba Ibrahima waxee ne, yow sama boroom, yàlla na nga def dëkk bi muy dëkkub jàmm bu am kóolute, te nga xéewale ciy meññet ñi gëm yàlla ak bis penc ba ci waa dëkk bi. yàlla sunu boroom ne ko, ak ku weddi danaa ko xéewale ci diir bu gàtt, ba noppi danaa ko wéyal ci mbugalum safara ndaw delluwaay bu bon. suuratul baqara aaya téeméer ak ñaar fukk juróom benn. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. صدق الله العظيم. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku sunu boroom namm ci moom aw yiwu dana ko dégguloo diine. xadis bi dëppoo nañu ci. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin, muttafaqun alayhi. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h10, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili. tisbaar 13h32, benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. takkusaan 16h32, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. timis 18h47, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. gee 19h58, juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli ji ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h25, juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. di so 18h43, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.